bi ci la mi wax ni yépp foo la am naa lépp te dina leer. Dina leer. Maa ngi yow la kaayif. waaw. ba mu leer nañ loolu man maa la ko wax. incha allah te loolu maa ngi wax sénégalais bis yàggul dara xam nga man damay wax di def man bokkuma ak ñuy wax naan damay génn ak damay xaar ak damay na déedéet. kaayif. yow de génne nga ko fi. may ma fii du mat ak laa la wax deux jours dinaa la commencé heure bu ñuy ndogu. waaw. all ma Sénégal yëpp may teg waa jooju taxaw ci télé bi. ne man maay jokkante ak ndaw soosu. waaw. ma lay tegal benn preuve par benn preuve ci moom sénégalais yeewu ci moom ci loo xam ne lu leer nañ la. très bien. loo xam ne man maa la ko wax lu leer nañ la ci ay nit. ci digganteem moom ak Macky Sall ci digganteem moom ak politiciens yi nu muy doxalee. bëcc laa la wax naa la ko wax de bëcc laa la wax kër gi nga xam ne nee na am na ko ci booru ndox mi jox nañ ko ko. lépp dana leer ci moom leeral TV nag. gannaaw ci teleem la ñuy waxee man di ma tudd. ne ko maa ngi koy fàttali nag ne ko bu mu fàtte ne jabaram. sama mbokk la. te avant mu koy takk. la xew xam naa ko na def attention bu baax. foofu laa am pour wax. wallahi. Sénégal nañ ma bàyyi xel. non MC puisque ragaluma. puisque yaa ngi ñëw kay. tawuma lépp dina leer. dama lay wax ne la ragaluma. tawuma. bougé wuma maa ngi fii di dox si samay soxla ku ma soxla maa ngi fii. di la wax na la lu ma lay mujj a wax nga xam ko. MC Nias. no stress. jamais ma stressé. parce que kenn du teg ci sama bopp bi lu may stressel amul ndax maa ngi lekk ba suur maa ngi naan ba.